A'udzubillahi shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri qadimihi Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah al-ma'rufi 'inda al-mala'il a'la bil Abdul Qadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci seen bu mag bi di Yaatal Vision, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Bu ngeen gisee gataay bi ngi toog ak ñu toogal ngeen xam ne dëgg mënati nañu bis bu màgg, bis bu am solo ci taarix yoonu murit, bis bu am solo ci waa kër borom Daarul Mooti, waaye bis bu am solo ci Serigne Momar Diabou ak rakkam ju baax ja Serigne Modou Khary. tey ñu fas yéene waxtaane dund ak jëfi jàmbaar ju mag jooji di Serigne Modou Khary Mbacké mi nga xam ne dañ koo baaxoo fàttaliku ci saa yu ñu ko waree bu am fukki fan ak juróom. tey njaboot gi dajeeti ngir bëgg a fàttaleeti mag mu baax moom mi nga xam ne mbokkum sëriñ bi la, àndoon ak moom ci ak taalibe, jëf ci yoon wi loo xam ne ñëpp teg nañ ko seen bët te ñëpp xam nañ ko. kon moom lañu fas yéene waxtaane tey jii, fas yéene ci ànd ak waxtaan wi Serigne Abdoul Khoudous Mbacké moom Serigne Modou Mbacké moom Serigne Momar Diabou, ñu feggoo ak Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Talla Mbacké moom Serigne Modou Khary ak Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Talla moom Serigne Modou Khary. ñu fas yéene dikk waxtaan ak yéen ci Serigne Modou Khary ak dundam ak ay jëfam. kon bala ñuy sore ci waxtaan wi dañu leen di bàyyee ak Serigne Abdoul Khoudous mu nuyoo, te ci biir nuyoom mu indiwaaleel ñu ana kan mooy Serigne Modou Khary mi nga xam ne tey moom lañ bëgg a fàttaliku di ko waxtaane. ana kan mooy Serigne Modou Khary ak nan la bokkee ak Serigne bi ak ko askanam, nga leeralal ñu ko te indiwaale sab nuyoo Serigne Abdoul Khoudous. kon bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. barkeb Serigne Touba Thierno. mbokk ñu ngi leen nuyu baax te leen ziara tey jël nuyu ak ziara di ci jiital Cheikh Mouhamadou Bassir xalifa borom Daarul Mooti, di ñaan suñu borom dëbb ko kàttanug baatin ak gox saahir balam na ma diggéel waajuram wu tedd wa Cheikh Ibrahim mu àggale ko ci nam ko bëgg te ànd ko noonu taalibe yëpp. nuyoo ak ziara wala ñuy wàcce ba ci Serigne Mamour Mbacké Serigne Modou Diabou xalifa Serigne Modou Diabou, di ko nuyu ko ziara di ko ñaanal suñu borom dëbb ko kàttanug baatin ak gox saahir balam na ma diggéelu maam ji tedd ja Serigne Modou Diabou mu àggale ci nam ko bëgg te ànd ko noonu taalibe yëpp. di ko wàcce di nuyu ak ziara jëwriñam Serigne Abdoul Khoudous Mbacké xalifa Serigne Modou Khary Mbacké, di ñaan suñu borom dëbb ko kàttanug baatin ak gox saahir ba yéen bi ko suñu borom yéen mu lépp mu àgg rek ci nañ ko bëgg te ànd koog ñun taalibe yëpp. Cheikh Mouhamadou Bassir ñu ngi lay nuyu di ziara mboolem mbokki waxin bokkal jotaay bi ñëpp, Serigne Amsatou, Serigne Ahmadou ak mboolem mbokki baax yi yëpp, Serigne Cheikhou, Serigne Mbacké. di am mbégte baax a baax ci nam ma jàngataat kenn ci dunduk njabootu Seexul Xadim ni ma ko baaxoo waxee saa su nekk, njabootu borom Daarul Mooti waaye njabootu lislaam, njabootu yoonu murit. laa tax si man la si xutulu fi sabilillah amwaata bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. bu leen njort ne mbokk yi nga xam ne dañoo faatu ci xare dañoo faatu, déedéet faatuwun, ña nga fa sun borom yi def leen wërsëgal di way dund foofa. kii nag bokk ci kenn ca ñoo ñee, bokk ci njabootu Seexul Xadim, bokk ci njabootu borom Daarul Mooti. aw turam dëgg gën a siiw ci Serigne Modou Khary Mbacké waaye mi ngi tudd Serigne Ahmadou Mbacké, Serigne Daam Ahmadou Khary. yàlla ngi ko baax ci atum 1871 fan la ko defee ci dëkk bu naan Mbacké Sañanka Jolof. fan moo di Mbacké Sañanka Jolof? moo di fi maam Habibullahi Mbacké sanc woon. kan moo di maam Habibullahi Mbacké? kookaa di bàyyi maam Maaram Mbacké. Mbacké Sañanka fa la maam Maaram Mbacké gënee jamono, waaye fa la sëtam bu baax bii ñu bëgg a waxtaan tey jii gënee jamono itam ci atum 1871. kan moo di waajuram wu jigéen? Soxna Diabou Diop, mi ngi bokk ci waa Ndoj ji bërëb ci Jolof, di bërëb bi ñu daan fale buur ba Jolof te daa folle buur ba Jolof. bu la wax yi masaa teew ci Jolof ki ñu waxtaan ke mooy buur ba Jolof, ñu ne diwee war a nekk buur ba Jolof, ñu ne ananga jaraax yi foofa daal di daje ca Ndoj muy paye ba. bu fa dajee ñu xool kii ki war a tànn buur ba Jolof, ñu xool kan moo war a nekk buur ba Jolof ci saayir may mooy noo sant Njaay, nu sa yaay sant
waneen sant daal ngir bañ tudd waneen sant di ndaw ginnaaw sunu kal la ni say sant ndaw yow kat kon sañu am nañu la gën a yella ci Jolof toogeel nee ñu xool bete bi noo sant Njaay nu sa yaay sant Njaay nan dem nu sama sa yaay sant Njaay ñu topp ko noonu bu nga ko toppee waxoon ki gën a sant Njaay ci Jolof ñu ne kii kat ci cosaan ci saahir moo war a nekk buur ba Jolof loolu saahir maa bi la ci ndoj ñu dem ci côté baatin nag ñu ne li ñu xool liy ñor ci Jolof mooy li ñu daan bay ci Jolof lépp rek ci jooju jamono buñ ko xoolee dem ca ron njasaw la daal di ko fay ji buñ ko fa jiwee jël buur bi kin tànn ci saahir teg ko ci njasaw li sange am ndox mun ko sange ndox moom nag dañu koy ménager luñ koy jaxase lu bëree bëri buñ ko sangee daal di dem nag bàyyi bu demee lu toll ayu bis bu ndel siwaatee buñ xoolee sax na kii buñ hésité ci fal ko jig na réew mi laax na kii kat moom mën nañ koo fal dëgg la waaye nag buñ amee keneen baax na baaxut daal saxut dara nag moom ay am na kii moom buñ nañ ko daal di teggi ndànk dëgg la mbokkum réew la moo gën a yella waaye nag jigul réew mi nañ xool keneen loolu moo doon baatin bi ñu daan def loolu nag mooy ñoom maam yi sëñ Modou Khary Mbacké mi ñu waxtaane ñi ngi ñu waxtaan tey ji di Soxna Jëbu Jóob ay way jërëm foofu ci Ndoj Jolof mu bokkoon ci néeg bu ñëpp xam way jërëm bu jigéen way jërëm bu góor di Serigne Mbacké Mati mbaax ak tedd nga ak fonk alxuraan buñ koy wax xel dana dem ci Mbacké Serigne Mbacké Mati ko tudd Mbacké boo ko gàttee da nga naan sëñ Modou Khary Mbacké doomi Serigne Mbacké Mati doomi Ahmadou Khary doomi Mame Maram Mbacké des na ci dikkaat ci ak yaatal mu bokk ak ñaari wayjur Serigne Mor Jëbu Mbacké di ku ñu xam ci yoonu murid di ku ñu xam ci Daarul Mooti jàmbaar ja nga xam ne jëfan na lu ne Sey Ibrahim jëfan na lu ne Serigne Touba Seexul Xadim bokk ak ñaari wayjur ba tey Soxna Aysatu Mbacké ma ñu doxoon Serigne Aliou Ñang Fàcca sëñ Aliou Ñang Fàcca boo delloo ci téeréb sëñ Moussa Ka bi mu tuddee Miratul Absar bi muy woy waa Mbacké bi muy wax waa Mbacké yi kenn ku ne da lay tudd fa nga bokk bi ñëwee ba ci njaboot sëñ Mbacké Mati mu ne ma fa am Mamar Jëbu Mbacké ku way la ku am xel la ku way la ku am xel la ku lewet la ku bari diine la daal ne fa am Modou Khary Mbacké rakki Mamar Jëbu fa am Modou Khary Mbacké rakki Mamar Jëbu ku bëgg sëriñ bi la ku lewet la ma nga daarul mooti daal di wax ñi mu jël ak njaboot dam ci am ci téere ba mu doon defoon ci wàllu nasab loolu seere loo xam ne sëñ Moussa Ka ma ko seereel sëñ Modou Khary te am na ñeneen ñoo xam ne bu leen sëñ Moussa Ka tuddee daf leen tudd rek jàll waaye ñii moom kenn ko de mu leen tuddee tuddal na ñetti qualité yoo xam ne mi ngi ci yow muy doomi sëñ Mbacké Mati moom Ahmadou Khary moom Mame Maram Mbacké bu ñu ko yaatale daan la Mame Maram Mbacké mooy doomi Abibulahi Mbacké mi ñu tuddoon léegi moo demoon jëloon doomi na jaayam Awañang am ca Ibrahima Awañang Soxna Mbacké Awañang Xadi Mbacké Awañang Xadi Mbacké Awañang demoon na kër waaye amul gone lañ wax ak ay sutu Mbacké Awañang mu daal di ñaareel leen Farimata Seck am ca Cerno Farimata Ahmadou Farimata daal di jëlaat Soxna Bousso doomi Amad Bousso am ca Ahmadou Soxna Bousso seer Soxna Bousso jël Soxna Mbay am ca Abdou Mbacké Soxna Mbay Absa Ndiaye la jëlaat teg ca Seynabou Mbacké am ca Seynabou Mbacké Absa Ndiaye daal di jël na Khary Diop am ca Ahmadou Mbacké Khary Diop mooy nun daal di jël Aysa Kan am ca Mame Balla Aysa Buri mooy caat ma lii mooy juróom-ñetti buntu kër yi Mame Maram Mbacké yi juróom-ñetti buntu kër yi Mame Maram Mbacké yooyu nag juróom-benn buntu kër yi ñoo meñ ñi sant Mbacké ñun nag balance bi ñu ci jaare moo di Ahmadou Khary Mbacké mooy maam mi kii ñu bëgg a waxtaan tey jii Ahmadou Khary moom nag di doomi Mame Maram Mbacké di Serigne Mbacké Bari bu mag ma moo jëloon jigéen ci tudd Njéeme Jéey am ca Baba Njéeme Mbacké jël Joori Jéey am ca Serigne Balla Joor Mbacké moo nga bubi mooy waa bubi yi Ahmadou Khary moomu daal di ñaareele Mati Fall Mati Soxna Mati Fall daal di ci am Mbacké Mati te ci Abdou Mati ñaareelu doom ja moo di seen Mbacké Mati bàyyi Serigne Mor Jëbu wasi jannati di bàyyi Ahmadou Khary Asta Khary jaaraama kii nu fal ta wutewul xare ma tegaloon ko ca ne yëgal na Serigne Mor Jëbu Mbacké am na Serigne Mbacké jam ak Modou Mbacké sax na amaan na Ceerno Mbacké ci la féete di jaamu yàlla kooku yokkul joote Serigne Modou Khary Mbacké moom it am na am Taala Mbacké Kosa Mbacké siiw na maam Astu Mbacké dem ña ngeen far am fa Serigne Matar Ñang kooku def na xalifa yal na leen borom bi doo lee faale bi suurati tawbati walan faali kon loolu mooy tënkub ak kër Ahmadou Khary Mbacké li ko Serigne Mbacké Mati Abdou Mati mi mbokk ak Mbacké Mati ndey ak baay nag daal di jëloon ñaaw Mbacké moom doomi tax seen Mbacké Numbe am ca Serigne Sahid Mbacké am ca Serigne Mbacké ñaaw am ca Serigne Mor Boussa Mbacké ak soxna Yacine ñaaw Ahmadou Khary moom daal di jëlaat atta ku naa atta am ca Ibra atta ak Cerno atta ñoom ñaar nag bàyyigun ak njaboot dañoo teel a faatu kon Ahmadou Khary Diop mu mag ma moom juróomi doom yu góor la amoon Ahmadou Khary mii nag ñu waxtaane tey moom la ko woy juróom tudde moo tax ñu naan Ahmadou Khary ne doomi Soxna Jëbu Diop la ak Serigne Mbacké Mati kon kii mooy Serigne Modou Khary ci fi mu bokk ci réew mi di mbokkum ñëpp
ndax waajuram wax naa la ko léegi ndoj la baax yi ko ci waa Jolof ko ne xam ne leen waajuram wu góor nag di ma lépp di kër Maam Maaram Mbàkke juróom ñetti bunt kër yooyu la am kenn ki di maam yi sëriñ bi Maam Balla Issa Buri te naa ci ñëw ci laa jaar sax ñëw andi tànku maam sëriñ bi ndax Maam Balla Issa mi nga xam ne moom moo nekkoon rakki Ahmadou Khari ndax Ahmadou Khari mi ñuy wax ni Maam Balla Issa rek la magoon Maam Balla Issa nag moo jëloon Anta Sali kan am ci Mamour Anta Sali Mbàkke jëloon Mati Seck am ci Abdou Khadir Mbàkke Mamour Anta Sali nag am borom Touba ak borom Daarul Mooti xam naa ngir ñu bañ a lekk waxtu yi na jaay tënk noonu am borom Touba ak borom Daarul Mooti kon nii la bokk ak Serigne Touba Seexul Xadim ak seeni mbokk ci wàllu googee sayr soxna bu se di maam yi sëñ Manumbe Ceerno Farimati di maam yi sëñ Mor Penda kon lii ma fameem bu mu gënee jamono la ci atum 1871 ku ne xam ne waa Mbàkke ak di seen baax xam naa sëñ am sa dana ci ñëw ci yaatal gi waaye bi mu tabee ci borom Daarul Mooti mu am na tawfeex yi sëñ Modou Khari am na tawfeex yi borom Daarul Mooti mooy ko ne baa ne ko bàyyil li ñu naan borom daaru sëñ Tuubaa ko ne baa ne ko bàyyi waaye sëñ Modou Khari borom daaru ko ne baa ne ko bàyyil sëriñ ma bàjji Njaay sëriñ Modou Khari moo leen xamal sàkk na fuure yu bari moo koy jàngal alxuraan jàngal ko xam-xam kon ngir ñu bañ a jël temps bi yëpp ñu ngi daal di tënk foofu suñu kàddu tey jégalu baax a baax ñàkk fasaxa geeg yëpp rek ak néew xam-xam bi. jërëjëf sëriñ Abdul Xuddus ci kàddu yu am solo yi nga xam ne andi nga ko ci nuyoo bi ak leeral gi nga leeral askanu sëriñ Modou Khari ak ci Maam Maharam ak yeneen yi nga ci indiwaat yëpp bunt yu am solo yoo xam ne yu mat a yaatal la yu mat a bàyyi xel la yàlla wéral baat bi te yokk xam-xam bi kon dañuy njëkkanteeg waxtu yu jox sëñ Amsatu moom it mu indi kàddu yu nuyoom bu noppee ñu jox sëñ Ahmadou mu indi kàddu yu nuyoom bu noppee ñu doog a dugg ci biir waxtaan dëgg-dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah barkeb Seexul Xaddim mbokku taalibe yi mbokki jullit yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna te di leen ziyaare bu wér a wér te jëy nuyoo bi ak ziyaar bi di ko tekki loxob sunu jëwrin suñu bunt suñu xemmemteef muy ki fi toogale Cheikh naa Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ba lim yéenee liggéeyal maamam Seexul Xaddim mu defe ko ni mu ko bëggee di ko teg nuyoo ba ak ziyaar ba ki loxob sëriñ Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahim Fati di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba tawér lim yéene liggéeyal waajuram borom Daarul Moxti mu def ko ni mu ko bëggee te nga ànd ko moom di jël nuyoo ba ak siyaar ba di ko tekki loxol doomam sëriñ Mamoor Mbàkke moom sëriñ Moodu moom sëriñ Moor Jabu moom mi toog xalifa sëriñ Moor Jabu Mbàkke te makki njaboot gii yàlla bàyyi ko fi waaye di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko tekki loxob jawrinam comme ni ko Cheikh Abdoul Xuddus waxee di xalifab sëriñ Moodu Xari Mbàkke di sëriñ Abdoul Xuddus moom sëriñ Taala di nuyu mbooleem sama mbokk yu baax yi ma bokkal jotaay bi yëpp sëriñ Abdoul Xuddus sëriñ Mouhamadul Bachir ak Cheikh Ahmadou Mbàkke ak sëriñ Seexu naak bàyyi sëriñ Mbàkke Jam ak sëriñ Mor Ndonga ak mbokk yëpp sëriñ Abdourahmane ñu ngi leen di ziare bu wér di leen ziare te di leen ñaanal te di leen wax ne dañoo baaxoo ci at mu jot suñ dikkee ci jamono jii ñu waxtaane jëmm ju baax yoo xamante ne ak mbaaxam siiw na mooy koo xamante ne ku ko mas a laaj rek danaan la kooku nitu yàlla la nitu yàlla nag lu ci ëpp ci mbiram daf koy dëxëñ moo tax waxtaane ko day xaw a jafe waaye ñu ci ngosti rek ba génn ki as tuut loo xamante ne des na ko mën a jariñoo du bëgg koo xamle ngir ñu naw ñu ci déedéet amuñu kooku jot du bëgg koo xam ngir ñu naw ko ndax ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa sant la gërëm la kookee naw ak cër foofu la mën a yem léegi tax kay ñu koy def mooy ñun ñi nga xamante ne dañoo war a am wéeruwaay am yoon woon war a jaar te moom mu di làmp boo xamante ne buñ ko xamee danañu niital yoon wi war a jaar bañ mën a am ndam duniyaa wa uxraa loolu rek a tax ñu génne ko ngir waxtaane ko ngir nit ñi xam ko ngir mën caa jànge ba raw loolu la kon mooy nuyoo bi mun essayé ci waxtaan wi ci laaj yi nga xam ne Cheikh Mamadou Bassir danañu ko laaj incha allah ñu andi suñu kemtulaahil kàttan xam naa ne la kiy dëng lépp ngeen baal ñu ko la kiy jub te ngeen mën koo jariñoo ngeen jariñoo ko te xam ne mbirum yàlla la ak tawféex yi waaju baax di ñu waxtaane waaye duñ ci dara. jërëjëf sëriñ Amsatu ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga nuyoo am na solo ni nga ko waxee rek jëmm la joo xam ne muy sëriñ Modou Khari jëmm ju ndaw ñi war a xam la ngir roy leen ndax mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi waxtaane leen day am solo lool ndax jamono ji fi mu toll dafa jot sëkk ñu delluwaat ci mag ñi jàng ñoom ci ak taalibe ak fu ñu jaar bu mën a raw kon yàlla na yàlla
def li ñuy waxtaane ci ñoom ñu dégg ko bu baax a baax te mën koo jëriñoo kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Mbacké mu nuyoo indi kàddu yu nuyoom bu ko defee bu ñu noppee ci moom doog a nag dugg ci biir waxtaan dëgg-dëgg sëriñ Ahmadou kon bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wala udwaana illa ala saalimiin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokk yi ñuy topp ci internet bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara yi jiital ci nuyoo beeg siyaara bi sunu bunt ci Serigne Touba muy Serigne Bassirou Anta Niang moom Cheikh Ibrahim ak doom yu baax yi xam ñooy sunu bunt ci moom Serigne Mamour xalifa Serigne Momar Diabou ak Serigne Abdoul Khoudoss Mbacké moom Serigne Talla di xalifa Serigne Modou Khari Mbacké ak sunu mbokk yu baax yi ñu toogaloo doon yëpp rek ni ko kàddu yi jiitoo yëpp rek ni ki ni waxtaane nekk kenn ci njabootu Serigne Touba waaye nekk ci kenn ci njabootu borom Daarul Muxti te waxtaane gaañu baax yi li ci am solo mooy jàngat yeen cay def ba ëllëg ñu mën a am wéeruwaay ngir roy leen ca waxtaane nit ku baax fu ñu koy def sunu borom dafay tisaare yiw ak naataange moo tax dina faraat seeni jaar-jaar ak seeni jëf yu baax yi daan def ca jamono bi soxla ko lool moo tax waxtaan wi kon dañuy ñaan sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko waxtaan wi nekk lu yeete ca képp ku ko diglu rek nga am njariñ loo ci jariñoo ndax sunu borom moom la amoon démb ba tey moom moo na am tey ñoom jamono ji jaayee seen lépp muy lu si Abdou Khoudoss waxee ci commencement bi aw askanam ku jege sëriñ bi la ci lépp ku bokk ak waa réew bi lépp la loolu lépp nag dañ koo jaay jënde ko ak taalibe nekkoon ci ron Cheikhul Khadim mu boole leen ak Cheikh Ibrahim ñu nekk ci ronam di ko liggéeyal kon nit ki du ab juddu wala bokk ak sëñ bi du tax a jariñ da kon ñoom leen jaayoon mooy jaay mbokk gi jënde ko ak taalibe liggéeyal Serigne Touba ba làq ngërëmam loolu rek moo mat a ndamoo ca loolu kenn jiituwu leen ci ba yoon yi door a sos ci leen ci ñëwoon xam naa ci kanam mbokk yi nañ ci ñëw kon loolu mooy nuyoo bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacké ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne moom nga nuyoo am na solo comme ni nga ko waxee rek inda dhikri saalihiin tanzilu rahma fu ñuy fàttali ko gaa yu baax yi yàlla day wàcce yërmandem lu am solo la Serigne Touba mi ngi doon wa abuki alayhim wa arju fil bukaa xadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati jooy fàttaliku nit ñu baax ñi des na ci yaakaare sax ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla bokk na ci yi nga xam ne moo gën a jafe am waaw te kon fàttaliku gaa yu baax yooyu des na ci amee ngërëmal yàlla te sa ñi ñuy fàttaliku ñenn lañ ci mbooloo moom kon dañuy dugg nag ci waxtaan wi dëgg-dëgg waaye dañuy des ak Serigne Khoudoss ba tey ngir nga gën ñu leeral ne mbokk gi nga xam ne moom la Serigne Modou Khari mi bokk ak Serigne Touba ak borom Daaru Muxti ak am njàngam moom ndax doomi soxna fi mu baaxoo jaar am njàngam fu mu ko commencé ak ba fa mu toll ba agsi ci loxol sëriñ bi ba agsee foofu nag incha allah nga leeral la ñu diggante boobu muy nan la bokki ak sëriñ bi muy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak borom Daaru Muxti ak wàllum njàngam. waaw jërëjëf Seydou Basir ñu ngi am mbégte baax a baax ci laaj am solo yi nga xam si ni yaa ngi koy rotal mu mel ne dañuy waxtaanee tey jii mbokkum réew mi sëñ Modou Khari Mbacké yaakaar naa am na lu ma ci ubbi woon ci lu ma joxoon léegi ci bi ñuy ubbi sëñ Modou Khari Mbacké mooy rakki Serigne Touba jafare woon ak borom Daaru Muxti ndax maam Mara Mbacké ma la waxoon léegi moo jur Ahmadou Khari jur Balay sa ak seeni mbokk yi ci des ni ki Seex Soxna Buso ak Ahmadou Soxna Buso ak Thierno ak Ahmadou ak Thierno Farimata ak Ahmadou Farimata ba tey Ahmadou Khari Diop ma ca mujj nag di Serigne Mbacké Bari ndax mooy doon maam Mara Mbacké ji mujjee moom Mbacké Bari ndax bi maam Mara Mbacké sañcee Mbacké Bari dafa di ko doon Ahmadou Soxna Buso Mbacké mu daal di nelaw Seex Soxna Buso Mbacké maam mi sëñ Manumbe Ahmadou Soxna Buso moom nag mooy bàyyi soxna Asta Wala soxna Absa Mbacké ak sëñ Mbacké Amina ba tey bi mu nelawee Seex Soxna Buso Mbacké moo doon dëkk mooy maam mi sëñ Manumbe
bu mu nelawee ma Abdou Mbacke soxna Mbay moo doon dëkk ba mooy maami sëñ Moussa Ka bu mu nelawee nag Ahmadou Xari Mbacke moo doon dëkk ba mooy dooy mam Maram Mbacke ji mujj ma Mbacke bari kooku mooy noonu Ahmadou Xari Mbacke sëñ Mbacke mati jur sëñ Modou Jeboog sëñ Modou Xari ak soxna Aysatu Mbacke mam Balay sa Mbacke may caat ma di sëriñ Mbacke xewar moo caatu mam Maram Mbacke moom Mbacke xewar mam Balay sa moom nag moo jur Maam Mor Anta Sali Mbacke ak sëñ Mbacke Kajoor ak sëñ Abdou Khadir Mbacke ak soxna Faati Balla Kubra ak soxna Faati Balla Suxra Maam Mor Anta Sali nag moo meññi borom Touba borom Touba Serigne Touba Serigne mag bi ak borom Daaru Mooti ak seeni mbokk yeeg ni ko borom Saam ak ba ci sëñ Masamba rek tarkal la kon day mel ne sëñ Modou Xari Mbacke mi ñu waxtaane day doon rakk ci ku baax ki Serigne Touba Seexul Xadiim te xam ne bu nekkee rakk ci borom Touba day doon rakk ci borom Daaru Mooti waaye ànd ak rakk gi yëpp nag mbokk da koo jaayoon jënd ko ak taalibe ba tax moo loolu moo ko may tey ñu toog fi di ko waxtaane ba li ñëpp di am ci ak taalibe mu am ko ca ginnaaw ba muy feeñee jamono rek foofu ci atum 1871 nag ba war a dal alxuraan fekk sëñ bi woote na ba mu tàbbi ci loxo bi mu waree dal fekk tàbbi na ci loxol borom Daaru Mooti am na tawfeex borom Daaru ko dalal ndax day mel ne boo déggee taare kon day mel ne bu yàggut ak way juróom lool borom Daaru Mooti moo ko dalal moo ko am njàngam ba ni mu noppee ci am njàng ci lépp borom Daaru kenn wutu ko ca loolu bindkat yooyu moo ñu koy xamal Serigne Mbaye Ndiaye Serigne Modou Xari moo leen xamal moom borom Daaru Mooti sàkk na fuure yu bari fan la jàngee nag Daaru Manaan gii sëñ borom Daaru mu sancaloon Serigne Touba ci atum 1900 te muy guy tàggoo te bu tuddoon guy tàggoo ma ne sëñ Touba sa joxoon ko ndigal nag mu sanc ko foofu la sëñ Modou Xari Mbacke jàngee ba lépp doom sama war a xam mu xam ko géeju woon lool ci fànni xam-xam bi yëpp doonoon borom xam-xam bu mag bu ñëpp bàyyi xel moom Serigne Modou Xari Mbacke li daal bokk na ci liñ jàpp ci am njàng ak askanam. jërëjëf Serigne Abdoul Khoudous leerale am na solo lool ci taarix gi nga taarixal Serigne Modou Xari ci aw askanam mu bokkee ak Serigne bi ak am njàngam am na solo leer na lool yàlla defal la tawféex dañuy dugg ak waxtaan wi si Amsatu ngir ñu jëkkante ak waxtu wi di leen fàttali ne yéen a ngi bàyyi xel émission bi ci Yaatal Vision ñuy waxtaanee jàmbaar ju mag muy Serigne Modou Xari Mbacke sëñ Amsatu kon dégg nga sëñ Abdoul Khoudous fi mu dikkee waaye kenn ku ne xam na ne li tax ñuy waxtaane jëmm yi mooy liggéey gu ñu liggéeyal sëñ Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul Serigne Touba mi nga xam ne lépp moom la kon bëgg na noo xam Serigne Modou Xari Mbacke yan jamono la dikk ci loxol Serigne Touba ak nan la ca dikke ak lan moo ko booleeg borom Daaru Mooti ndax kon loolu lu mat a xam la bu ko defee nga leeralal ñu ko mbokk yi déglu mën a xam loolu bu baax a baax. jërëjëf sëñ Bachir jërëjëf si Ahmadou jërëjëf sëñ Abdoul Khoudous ci waxtaanu am solo bi ngeen xam ne yéen a ngi koy waxtaanee. ñëw ko si Ahmadou Xari Mbacke comme ni ko Serigne Abdoul Khoudous waxee léegi ñu gën koo miinee ki Serigne Modou Xari Mbacke ñu tudde ko maamam di Ahmadou Xari moom maam Maharam Serigne Abdoul Khoudous leeral na ko jarul leeralaat ñëwam ci loxoy Seexul Xaddiim mënee su koo wax te desul wax aslëf ki taarix ci magam ju baax ju jàmbaare joo xamante ne ni ko Serigne Abdoul Khoudous waxee léegi yoonu murit xam na ko yoonu murit wépp xam na ko képp kuy gëstu histoire te gëstoo ko ni nga ko war a gëstoo xamee ko ni nga ko war a xamee xam nga kan mooy Serigne Mor Jëbu Mbàkke Cheikhna al Xadim radiyallahu anhu dafa doon ku bëgg mbokk ndax léppi diine moom Serigne Touba daf ko mustafawe te yàlla moo santaane ñuy doxu mbokk te ko jokk Serigne Touba nag doon def mbooleem ñi nga xamante ne dañoo bokkoon ak moom te bokkoon ak moom ak bëgg te mooy nekk ci ndonol Maam Maharam te mooy jàng ak jàngale ndax Maam Maharam Mbàkke moom yi ba muy jàng fa kër Serigne Massamba Thiane su ma juumee na ngeen jéggal ma rek dafa yoroon lu mel mbubb lañ wax di ko sol ba mbubb mi xar ba mu demee bay ñibbisi dafa jur mbubb ma sànni ko ndax kenn mënatu koo jariñoo mu ne waaye sànnil naa ko bépp sët boo xamante ne jugati nga di sàkku xam-xam maanaam boo ci amee boo jugee di ko sàkku rek mu yomb sama lii may def barke bi dana la yombalal xam-xam moo waral ñoom sëñ Abdoul Khoudous ñii dem jàngi ak sëñ Bachiru ba yor daara ak sëñ Mbàkke ñoom ñett ñëpp ay sëriñ daara lañ dañuy jàngale ak ñeneen ñu dul ñoom
Cheikh nal Serigne Touba nag doon gane si Serigne Mbacke Mati moom Ahmadou Khary Diop moom maam maaram kon way jur la ci moom ba wax nañ ne gan gi mu ko mujj gane si dafay gudd Serigne Mbacke Mati dafa topp ci ku tedd ki rek saa ñu tàqalikoo ci ab nuyoo ba mu war a delluwaat ci kër ga mu mel ne dafa toppaat ci ginnaawam ba ca yoonoo mujjoo mu ne ko ñenn ngi ne def na ko li ma gis ci yow daal bàyyi lépp lu ma am te topp na moom ko gënal mu xamal ko ne ko dama bëgg nga nekk fi rek te teel ma njaboot gi kon dafa mel ne sëñ Mbacke Mati foofa la joxe Seexna al Xadiim boppam te booba kat ke bëriwul ñu joxe seen bopp bu fekkee am na ñu ko joxe kon sëriñ Modou Khary mii am murit la waaye way juróomu góor boobu am murit la joxewoon na sëriñ Touba ca ba mi sëriñ Touba di dox ak ay tànki neen di wëri mbokk ak di ziyaare ji bërëb yu baax yi te booba la ko xemmee moon xam ne kii làmboo na ak leneen loo xamante ne la ñu bari làmboo wuñ ko ndax ñoom dañoo amuk gis ba jox ko boppam ñenn ñi ne sëriñ Mor Diop dafa toppoon ca ba mu koy gunge mu xamal ko ne ko kii ko jur mu ne ko sama doomam Mor mu ne ko nang ma ko andil ki daara ji wala mu jël ko teg ca kaw fas wa ñenn ñi ne nag ko nang ma ko andil lu ci mën a am rek taarix dafay faral di wuute lu bari waaye lu ci mën di am daal ca sëriñ Seexna al Xadiim sëriñ Touba radiyallaahu anhu moo sàkku ñëwub sëriñ Mor Diop fii yoonu murit ba mu ñëwee mu boole ko ak borom Daarul Muxti bi Seexul Xadiim nekkee ci liggéey bi ba ruuxalekat yi ruuxale ko ak buuri àdduna yi mooy nasaraan si fi féete woon bañ jël ko yóbbu ko ca réew yu sore yooyee defe ne ñoom dañ koo denc woon fekk moom daf doon liggéey li lislaam ak xeet li ñu moo ko taxoon a jug fa la sëriñ Mor Diop delluwaate fa Mbàkke saa ñànk googu sëñ Abdou Khoudoss wax fekk sëñ Mbacke Mati noppalu na mu dem jëli ñaari rakkam yi mu bokkal way jur bu jigéen muy sëriñ Modou Khary mii ak seenu jigéen soxna Astu Mbacke nee nañ togg leen ci aw fas indi leen jëlee nañ ko sëriñ Mor Talla Mbacke moom sëriñ Modou Khary mu ne sëñ Mbacke jama ko nettali te kon mel na ne sëriñ Mor Diop ko koy nettali wala sëriñ Modou Khary mu wax ne daf ba ma sëriñ Touba Masaana ñëw foofu ca Mbacke saa ñànk kër sëñ Mbacke Mati laax bi nga xamante ne moom la sëriñ bi jëfandikoo soxna Jabu Diop la daan sàkku mu toggal ko su ko toggalee it sëriñ Modou Khary mii tu tànk la woon noonu la daan woo ngir bokk ak moom laax bi waxoon na ne it saa yu matee ñëw daara nañ ko andi ki daara ji loolu jëlee nañ ko sëriñ Mor Talla Mbacke kon mel na ne sàkku ñëwuk ci yoonu murit moom itamit sàkkuk sëriñ Touba radiyallaahu anhu la ba matee sëriñ Mor Diop dem jëfee ndigal la sëriñ Touba dem jëli ko andi ko ci loxoy borom Daarul Muxti mi nga xam ne moom la sëriñ Touba dénkoon yoonu murit sëriñ Abdou Khoudoss wax na ko léegi sëriñ ma bànji Njaay sëriñ Modou Khary moo leen xamal sàkk na fóore yu bari fóore nag bu ko wolof waxee mooy li ñuy wax doctorat ci jamono jii ci benn fànnu xam-xam mooy koo xamante ne la nga war a xam ca mbir ma yëpp xam nga ko ci mokkal nga alxuraan xam nga fànni xam-xam yëpp fiq ak ci ajoog yëpp yi nga xam ne ay bànqaas la yu nit mën a xame diineem ba mën a xam yeneen yu dul sa diine sax moo kooku la ñuy woowe fóore kon loolu lépp borom Daaru Muxti moo ko def ci sëriñ Modou Khary Mbacke mu nekk ci ay loxoom di ko liggéeyal sëriñ Touba ci loxoy borom Daaru Muxti kon nii ci ndigal la sëriñ Touba radiyallaahu anhu la sëriñ Modou Khary Mbacke ñëwee ci loxoy borom Daaru Muxti ci sababu déggug ndigal ak ala jëfug ndigal ak magam ju baax jii di sëñ Mor Diop dem toggi ko ci aw fas dama ko jigéenam andi leen fi loxoy borom Daaru Muxti moo ko jàngal ci keppaaram la defee lépp kon loolu mooy ñëw gi sëñ Modou Khary Mbacke ñëwee ci yoonu murit dagg na nag taarix naan addat sàngam la bi sàngam la it loolu gëstu eggagu fa waaye daal lii la gëstu waneegun mooy sëriñ Touba moo sàkku mu ñëw sëñ Mor Diop moo ko jëli indi ko ci loxoy borom Daaru Muxti moo ko jàngal ba mu xam li war a xam lépp sëñ Bassirou kon xanaa ñu dégluwaat beneen laaj. jërëjëf sëriñ Amsatou ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci laaj bi ñu la laaj mooy xam ne sëriñ Modou Khary ak ñëwam tàbbeem ci loxol Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi nga xam ne mboolem taal yi fi tàkk yëpp moo ko taal te lépp mu defee ko ci diine defar mboolem mag ñi nga xam ne jamonante woon naa ñoom ñëpp te sëñ Modou Khary mi ñuy waxtaane ak magam ju baax gi sëriñ Mor Diop bokk ci mag ñooñu kon dañuy jox sëñ Ahmadou mu
def taxaw seetlu rek ci mbooleem li nga xam ne jot na fee jàll ci sëñ Abdul Xudoos liñ fi leeral ci askan sëñ Modou Khary ak ay jaar-jaaram ci njëkk muy am nañ teg sëriñ bi ci wàllu cosaan ci wàllu jëf ju rafet joo xam ne ay waajuram njëkk mu ñëw sëriñ bi danañ ko doxe muy diine ju sell ak bañu rus ak suñu am suru Mbàkke bi nga xam ne leeral na léegi ci ñëw gi nga xam ne ñëw na ko ci loxol sëriñ bi ak jaar-jaar yooyu yëpp li mu fi leeral lépp nga def benn taxaw seetlu ci njaari point yooyu boo defee ñu doog a continuer ci waxtaan wi. jërëjëf sëriñ Basiiru jërëjëf sëriñ Abdul Xudoos ak sëriñ Amsa ci tomb yu am solo yi ñu jot a jàngat ci dund ak jëfi sëriñ Modou Khary Mbàkke liñ ci mën a jàngat ca man koo jariñoo mooy ni ko si Abdul Xudoos tàmbalee ci waxtaan wi ku sunu borom tànnal ay askan la ndax sunu borom buy waajal nit ku baax tey askan sax ci di ko tànn xëy na ci aada la waaye sunu borom day fekk doomu aada ci seen aada yooyu bu naree yëkkati nit ku baax da koy tànnal ca askan ya gën ndax nit ñi ñoo baaxoo noonu yonente bi mu koy tànn da ko tànn ci Banu Haasi ca Banu Haasi moo gënoon ci Xuraysi ndax seen aada la woon waaye Sëriñ Tuubaa bi mu koy tànn tamit ak mboole mbokkam yi da leen a tànn ci ay tànneef yi réew mi te tànneef yooyu dañ leen xamee moom mooy diine ak jàng ak jàngale ak dunde seenu ñaq ak di tasaare diine ak di daxwa di woote ci lislaam moo leen indi fii ci réew mi booy xool seeni cosaan dëgg sax xëy na cosaanu fii ci réew mi waaye diine ak topp diine mu di indi fii ci réew mi kon kooka suñu borom tànn na ko ci tànneef yi waaye tànn ko ci di nit ñi baaxoo di tànn muy aw askan waaye loolu lépp na teewut sunu borom tànn na ko ay wayjur yu baax ni ko suñu am sa waxe ñoo xam ne teel nañoo ràññee mbirum sëriñ bi bu baax ndax yaakaar naa bi sëriñ bi def wëram boobu fu mu dégg nit ku baax ci réew mi jàngale kat alxuraan yi ak ñi nga xam ne amoon na ab cër ci diine mu leen di nemmeeku ci nemmeeku ci la ñëw woon ci sëriñ Mbàkke Mati ba ni ma ko waxee mu gis fa sëriñ Mor Jëbu Mbàkke laajal ko boppam booba nee na sëriñ Modou Khary mëtagut a dem daara waaye sëriñ Mor Jëbu moo ko indi ci borom Daaru Muxti comme ñoom ci saaxir ay ndaw lan woon waaye nag ñu amoon responsabilité lan ndax jamono jii ñu toll dangay gis ko am 40 ans te du jël ay responsabilité kon ñoom bi ñu jël lii ñu doon def ba tey ñu seeni sëtaat ñuy toog di ko waxtaane ñun ñoo leen magoon ci ay at fii ñu toll kon ñoom mën na noo jàng ci ñoom teel a xam responsabilité ak teel a sóobu ngirum sunu borom ndax Sëriñ Tuubaa bi mu wootee loo xamante bii ne ñu bari miinuñu ko woon ci réew mi li ñu miinoon ci réew mi mooy jàng alxuraan ba mokkal ko man koo tari man koo bind ca doo ko xool di ci ndamonte ak di jàng mbooleem fànni xam-xam yi muy fiq ak wàllu waay ak arab luxatu arab yi ak la ci aju yëpp waaye wàllum tasawuf daa mel dañ koo xawoon a ginnaaweel ñu bari jàngoon nañ ko waaye sóobuwuñu ko woon bi sëriñ bi ñëwee nag woote ci mbokkam yu baax yi ña ci njëkk a wuyu si ca leen bokk ndax sëriñ Tuubaa laataa muy dem ci géej gi ci la sëriñ Mor Jëbu ñëw ba jafe-jafe ya Mbàkke Baari rek la ca xewoon yëpp ci teewam la woon ba ni mu ko booleeg Cheikh Ibrahim kon ñoom seenu cër ci yàlla ak seenu cër àdduna muy fu bokk ci lu baax teewutoon loolu lépp dañoo futteeku woon bëggoon ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla yombut bu njëkk saxaaba yi suñu borom lépp leen ko daan jaayee mooy seen deret ak seen alal waaw loolu amutoon ak Sëriñ Tuubaa woote yoonu tasawuf mooy dëddu àdduna ak mbooleem yeesee kii te dëddu àdduna mënoo koo def ca fàttiwoo saw askan nit ki bu nawee boppam rek xool fa mu bokk yaakaar naa dëddu àdduna du ko yóbbu ñoom ñu ne danoo fàtte woon yax yu rëy yan amoon ak ndamonte ci wàllu askan soobu ngirum sunu borom muy àgg ci yàlla jaarale ko ci yoon mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko xàll muy almuridiya ca sunu borom
kenn mënu koo am ci am nooflaay kenn mënu koo am ci ak wayafal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a sonn ñëpp dundam gépp ci ay jihaad ak xare ci la ko jeexale kon ñoom loolu lañ teeloon a xam moo tax ñu ñëw coono yan ci daj yëpp ak mbooleem seen xam-xam ak seenu juddu ñu jaay ko waaye nag ban ko jaayee teewul ñu xamoon seen bopp la ñu teewoon seen dignité la ba kenn mënu leen a waxal dara loo xamante bi dañ koy def ci ak manquité wala nga leen di xebet ci dara kon ñoom jaayoon nañ seen taw wala maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek jébbal naa la sama lépp ba mu des sama ngor moo ko ngor gi lu tax nga téye ko mooy moom lay àndeek yow ñoom noonu leen ànde woon ak Serigne Touba kon ñun mën a jàngee ci ñoom daal ñun ndaw yi jamono ji mooy xam sunu bopp nit du gëm boppam waaye day xam boppam boo xamee fan nga bokk xam lan nga bëgg yu bari yu xew ci jamono yii duñ la ci dégg kon ñoom ñu teeloon a xam seen bopp la ñu teeloon a am responsabilité la li ñëpp réere woon ñu ko teel a xam lan muy Serigne Touba ca bu yàgg kon ñu ngi jox Serigne Bassirou rek ba. jërëjëf sëñ Ahmadou ci taxliqaat yooyu nga xam ne def nga ko ci mboolem li fi sang si wax muy taxaw seet yu am solo yoo xam ne benn bu ci nekk dikk na ci alxuraan yi dikk na ci hadis yi dikk na ci njàngaleem Serigne Touba te lépp nekk lu tegtalu lu gàtt loo xam ne luñ mën a jàpp la lu am solo la yàlla yàlla defoon dëgg ak topp ak jariñu waaye dañuy continuer ci waxtaan it ngir njëkkante ak waxtu wi kenn ku ne xam na ne waxtaan yi fu mu toll am na solo lool tey sëñ Modou Khary mi ñuy waxtaanee ku ndaw ñi war a xam la te it ku ndaw ñi bëgg a xam la kon dañuy njëkkante rek waxtu wi ngir jox sëñ Amsatu moom it mu leeralal ñu sëriñ Modou Khary kon ginnaaw bi nga xamee ne dugg na ci loxol sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te kenn ku ne xam ne ne yoon wi sëriñ bi ak ñi mu àndaloon kenn ku nekk la nga rawee sa morom mu ngi doon xidma ndax sëriñ Touba sax moom xidma boobu la doxee ba raw ci ñëpp muy Xaadimu Rasul la tuddee boppam liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll yow Abdul Xadim jaam bu yàlla liggéeykatu yonente bi waaw kon sëriñ Modou Khary fan la tegoon ab liggéeyam ci kër sëriñ Touba ba jaloore yi nga xam ne am na ko ak may yi nga xam ne am na ko ak cër bi nga xam ne cëru na ko ci kër sëriñ Touba ci ban façon xidma la ko doon liggéey ci kër sëriñ bi ndax kenn ku nekk ak na nga doon liggéey la sëriñ bi ak na nga ko defee ak na la ko sëriñ bi sante kon bëgg na noo xam sëriñ Modou Khary xidmaam nan la ko doxalee ci biir yoonu mooy ci keppaaru borom Daaru Muxti ak sëriñ Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou ci taxaw seet yu am solo yooyu jërëjëf sëriñ Bassirou ci laaj yu am solo yi sëriñ Modou Khary Mbacké ginnaaw bi sëriñ Abdou Khoudoss taarixale ko ci askan ak ni mu def ba dikk ci loxo yi borom Daaru Muxti ci ndigal la sëriñ Touba radiyallahu anhu dafa ñëw nag xam li ko tax a jug xam ni mu koy sàkkoo mu sàkkoo ko noonu mooy li fi maye la sëriñ Touba waxoon Cheikh Mouhamadul Fadal waxoon ko sëñ Massamba ci niñ ko waxee ak ñeneen ca mbokk ya ne leen li fi nekk kat mayewut day jaay li koy maye mooy nga joxe sa bopp te liggéey moo la ciy tax a jot ndax moom ni mu am na nga ko waxee Cheikh Mouhamadul Bassir waxee léegi li ko may mooy turam woowu daf koo jafe muy Xaadimu Rasul dafa nekk ku doon liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba lépp lu mu amee rek ci loolu yi la ko amee sëriñ Modou Khary ñëw ci loxo yi borom Daaru Muxti ci jamono ji nga xamante ne doonu murit metti na lool ci jamono jooja doon mbokkum sëriñ Touba it ba pare nangul ko metti woon lool xamante ne ki ndaw mu nekk ci loxo yi borom daaru mi nga xamante ne finne ju ne jafe-jafe bu ne jàng ko woon teel na ko ndax dafa yoroon njabootu ki nga xamante ne ci jamono kenn bëggutoon koo fréquenté ci jamono yooyu sëriñ Modou Khary Mbacké ak sëriñ Mor Jabu mii ak ñi mel na ñoom di nekk ci loxoy borom Daaru Muxti booba fréquenté borom Daaru Muxti yombut. danañ jël seenu ñaq ak yëpp mel ne luy liggéeyal keneen ku dul yàlla te ñun suñ sañoon ñoom li leen des ci àdduna yàlla rek lañ koy liggéeyal waaye booba seen xaal la woon ne takk soxna ak liggéeyal ak njaboot lépp sax ci liggéeyal yàlla la
waaye seen xaal la woon day wan ne kon tarbiya ga leen fa borom Daaru Muxti doon tarbiya mooy li Serigne Touba defoon ci moom def na ko ci ñoom. bokk na ci ci xidmaam ci li ci gën a fés mooy sancug Daaru Muxti gii ginnaaw bi Seexuna Xaadim bindi ab leetar jox ko borom Daaru Muxti ne ko tuddal sañkel pàkk boobee te tudde ko Daaru Muxti. magam ju baax ji mu bokk na ki ñi fi njëkk a ñëw ci pàkk bi xool ci pàkk bi ak na fa lam ca wax lépp xëy na ku déglu waxtaan yi ko waxtaanee da nga ko dégg moom Serigne Modou Xarim yi nag bokk ci ñi gor si woon Daaru Muxti jëlee nañ ci soxna Awa Thiam moom sëñ Aliou Thiam bokkoon ci ñi doon gor si Daaru Muxti mag ñi doon gor si Daaru Muxti doomam di am caatam moom sëñ Aliou Thiam mas na koo nettali gorog Daaru Muxti ñoom nañ ko doon gore ne ko lii ak lii loo xam ne nag maa fekke nag moom bakkan lay laaj wax ko ne ko fanweer ak nangam lañ ca ba ñuy ñëw la muy topp nag laa fàtte waaye fanweer ak nangam lañ woon ca ba ñuy njëkk a ñëw ba ñu départ nag wan na ne sëñ Mor Diop la waxoon na ko nag may saytu liggéey bi ak ña nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi yëpp sëñ Modou Xarim yi bokk ca ba ñu demee nag di góor-góor bu metti ak di sanc gu metti ci jamono jooja matuwaay jafe na dund jafe na ñu nekk fii fi Daaru Muxti di ko gor nekk fi nekkin wu metti bañ demee ba tollu ca yatt ñax mi nga xam ne moom lañ war a xaddi néeg yi ñu dem wuti ñax bañ demee lu ëpp ca fere ya dañoo dem dalali woon seen yaram biñ dalalee seen yaram nag mel na ne bañ jël siwaatee fukk ak benn moo ñëw wala fukk ak ñaar su ma ci juumee ñu baal ma fukk ak nangam yooyu ñëw nag Serigne Modou Xarim daf caa bokk ak Serigne Aliou Thiam mii nettali soxna Awa Thiam mu nettaliwaat ñu daf caa bokk mu wan soxna Awa Thiam nee na bi bu ko Serigne Aliou Thiam di nettali sax loolu ne ko kon daf la ko kon bàyyi ñooñu dañoo dawoon nee na daf ko bëggoon lool waaye daf ko am na mu def ak moom xamal ko ne ko ñooñu kenn du wax ju mel noonu jëmee ko ci ñoom ndax liggéey bañ doon liggéeyal Serigne Touba la yàlla la ko wax liggéey bañ doon liggéey yàlla fii waxuma lañ ñoom waaye képp ku bokk ak ñoom loolu mën na laa defaral sa àdduna ak sa àllaaxira ñu nekk fi ba borom Daaru Muxti jóge fa Mbàkke Kajoor ñëw ànd ak njaboot gi ñëw dëkk si Daaru Muxti ñu ànd ak moom ñëw dëkk fi lépp lu fi borom Daaru Muxti daj rek ñu ànd ko dajandoo ko moom gannaaw ba ñu dajee seen dajug bopp goo xamante ne mooy sanc ga bale fi amoon bokk na ci xidmaam moom sëñ Modou Xarim bi nga xamante ne Daaru Muxti peste bi duggoon na ci réew mii mooy tawat yoo xamante ne ku masaana wàll dañ lay ber kum rayit koo xam ne dal na la ba faat la dañ lay deesu la la ki daan xew ñëpp xam nañ ko kër gu mu dugg it dañ koy lakk ndax booba foofu la médecine tolloon ci jamono yooyu bañ tubaab bi ñëwee lakk kër borom Daaru Muxti ndax peste bi dafay duggoon bokk na ci ab liggéeyam moom sëriñ borom Daaru Muxti delluwaatoon fii ci Sikóori ci Ngóoli ñu kon ko xamee Sikóori léegi foofee borom Daaru Muxti dafa yabalaatoon sëriñ Modou Xarim nag mu jël koo xam ne moom moo ko jëwri ne woon muy góor gi Aliou Ndoye sëriñ Aliou Ndoye di bàyyi Cerno Ndoye mii waa Daaru Muxti xam nañ ko ñoom ñaar ñoo ñëwoon yeesal si waat kër borom Daaru Muxti gi wax nañ ne sëriñ Aliou Ndoye nettali na ne jamono yi ñu fi ne kenn daw leen romb ku dul sàmm yi ñoo leen fi daan romb dañ fi nekk lu yàgg loo xam ne duñ gis kenn ñu ne fi ñoom ñaar rek ci li ñu gëstu mayewoon di yeesalaat kër borom Daaru Muxti gi yeesal ko ba mu yees borom Daaru Muxti dellu si waat te jamono jooju peste fu mu dugg mi ngi mel ne rek fu corona duggoon ba mu leen ne corona nga fa ñu ne demal nga kii demal kii fa kon ñoom ñu bëggoon Serigne Touba la ñu doon jaay seen bakkan ngir Serigne Touba la bokk na ci li nga xam ne taarix léegi daf koy moytu it ci xidmaam mooy la xewoon ci diggante ñi nga xamante ne seytaane daf leen mënoon ban bëggoon a gàllankoor liggéeyub Serigne Touba bi ne woon ci loxoy borom daaru ba tolloon ci wax na ko ginaar gu Cerno Birahim yilif du fi sabe njël yi ca xewoon yëpp a xew ca la xewoon ca jotee ba amoon ca loolu te ñoom dañoo fas yéene woon borom Daaru Muxti am ndam wala seen bakkan du ko fekke Sëriñ Modou Xarim Mbàkke mii doon rakki borom Daaru Muxti doon rakki Seexunal Xadiim doon ay seen taalibe nag moom ci boppam
bokkoon na ki ñi joxe woon bakkanam ngir borom Daaru Muxti am ndam mandarga ma mooy dóor nañ ko jaasi bopp ca jote boobu noonu ngir rek borom Daaru Muxti lii ko Sëriñ Tuubaa jox mu am ci ndam mu réussir ki kon ñu gëmoon Sëriñ Tuubaa lañ bokk na ci liggéey yu am solo ak bëgg gi mu bëggoon borom Daaru Muxti it ñu bari dañuy dégg ñu ko wax borom Sagaratu Saada borom Daaru Muxti macc gu mu doon makki sidéem waxoon nañ ko ci waxtaan wee jàll ba sànni ko mu jël sidéem ba jëmbat ko ci toolub këram mooy ab tokkooram toppatoo ko ba déem nga kii bañ toll ci man koo xubbi wala xas manoon ci xubbi ay néew ñu ne kuñ ci suram daaru yëg ba mu ko yëgee ne képp kuñ ko ci def kuñ ci xubbi da nga texe kon ku borom Daaru Muxti bàyyi woon xel la sëñ Abdul Xuddus moom sëñ Taalim yi wax na ma ne bokk na ci ñi ko nangu ca biir pax ma moom sëñ Modou Khary Mbacke bi borom Daaru Muxti wàccab liggéey bokk na ci it ab bëggam sëriñ borom Daaru Muxti bëgg ko borom Daaru Muxti mas nay ndax dañ daan def bi set ñoom bu ñu xëyee danañ nuyu ci seenub sëriñ waxtaan ak moom ci mbirum bépp mu diisoo ak ñoom am na ñum daan diisool moom borom Daaru Muxti saa yu xëyee mu bés mu xëy gisu ko mu xamal ne képp ku ko wooyi mu ñëw naanandoo ñu ataaya ji da nga ko naanandoo moom fa aljana mag ñi dañ ko doon njëkkante di ko woowi loola it ñu ko nettali woon ñi ngi fi sanc gi mu doon sañcaat lenn ci këri Sëriñ Tuubaa yi moom bokk na ci liggéeyam Soxna Awa Caam moo ko nettali borom Daaru Muxti Sëriñ Tuubaa doon ko sañculoo lenn ci kër yi Tuubaa yi mu bokk na ci moom sëñ Modou Khary mi wala sëñ Soxna Awa Caam dafa wax ne sëñ Modou Khary moo jiite woon ñooña ca jamono jooja bañ yeggee sanc ko ba pare dem fekk sëñ ba mu wax leen la ma leen di wax bokk na ci lam doon wax nee na am loolu lu mu doon wax xëy na ay bayit la ba mu ko waxee waxaat ko nee na sëñ Modou Khary daf ko wax ne ko mokkal naa ko mu ne ko xakkasaa noonu laa ko bëgg dama bëgg bu nga eggee fere yi ko ci mokkalut nga fexe ba mu mokkal ko jox ko aw nagu bari nag damaa ne kan mooy nagu rëy loolu la ko soxna si nettalee ne loolu la ko waajur ne nagu bari wu ñuul ne ko neel Cerno bu eggee nañ ko raykee sama sanc ba wax ne nañ natt nangami met ñu jël ab goj natt ko sëñ Mor Jabu lañ wax ne moo ko natt ñu jël nawa ray ko foofu ñoom donga yi mu ne ko yéen ñi ko doon sanc na ngeen jëfandikoo na yàpp nag ñu ko defee nee na sëñ Aliou Thiam Soxna Awa Thiam nee na wan na ko ab léget boo xamante ne ca lakk gi mu doon lakk nag woo ca la ko jëlee bañ ko defee ba pare mu ne ko neel Cerno mu ne sëñ Modou Khary neel Cerno sama sanc boobay de bis dana ñëw ni mbott di def ci néeg ci déeg nit ñi danañ ko fa def te foofu mooy Tuubaa gi yaakaar naa nit ñi moom ndax mbott moom nawet ba nawet lay am lañ koy dégg ñun kon lañ koy gis waaye nit ñi moom guddeeg bëccëg yor ak takkusaan lu ne ña nga fa Tuubaa duñ fa jógee ndax seen njariñ a fa nekk ndax li ko waral mooy saa nafaxin bi laa dara rek Sëriñ Tuubaa day borom njariñ lu ànd ak lool kon bokk na ci liggéey bu mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci gàttal rek ndax mënoon nañ koo développé sax benn par benn waaye temps moo mel noonu kon dañoo bëgg a xamal ne ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ba Sëriñ Tuubaa sant ko ràññee ko ki fa mu ko tegoon nag fa la continuer ne fa ci loxoy borom Daaru Muxti ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa séddale te séddale ko borom daaru mu ne fa nekk fi liggéeyal borom Daaru Muxti ba wàcce fi bokk na ci mandarga bi may wax du ma tudd tur waaye ne nañ kilifa gu jege kilifa mas naa ñëw fi moom ne ko yow de ni nga doone mbokk ak li la yàlla may ci ay may soo jege woon sëriñ diw dana la defal nangam dana la defal sangam ak nangam nee na ci saase nag tontu ko tontu loo xamante ne dafay munu ne tontu lu xaw a dëgër la waaye daa bàyyi ba mu dem mu waxal ñam toogal ne nit ñi damaa jàpp ne dañoo texet ne magum jëmm mu jël gerteem not ko fi bërëb bay xaar ñu notti ko ñu jox ko ñu fay ko daal mu ko fay bàyyi di nottiwaat feneen loolu xelu kon ñoom xam nañ bu baax a baax li lañ fi indi woon kon Daarul Muxti gii sëñ Modou Khary bokk na ñi ko sanc ginnaaw bi ko tubaab bi lakkee ngir peste bi moo ñëw yeesalaat ko moo koo xam ne moo ne woon jawrinam di sëriñ Aliou Ndoye kon sëriñ Modou Khary Mbacke ku yayoo ñu tudde ko fi am mbedd la ku yayoo ñu tudde ko fi leneen lu dul am mbedd la koo xam ne ba ña koy sanki ca nga bokkoon ngi doon ba ko ñëpp dawee peste bi ñëpp génn ko dem sikkoor yi te mooy cinkóol yi moo ñëw yeesalewaat ko kon kooku ku mata
bàyyi xel ci dëkk bi la ku mat a xam la ndax Daaru Muxti bu demee ba nekk région bu Louga bii département sax moo ko ëpp mooy Kébémer Daaru Muxti ko ëpp région bu Louga nii fi ñu toll nii ci kanam tuuti yaakaar naa ci at yu néew Daaru Muxti dana ko ëpp ndax mooy ñaareel bi dëkk bi ëpp ci région bu Louga kon ñi doon wetti seenu ñaq ngir Daaru Muxti am jàmm ngir Daaru Muxti nanu dëkk ñooñu war nañ leen di bàyyi xel te di leen fàttaliku te xam ñooy ñan defe naa ne sax gëstu dafa yëggutoon ci jamono yi ñuy màggal santaay Daaru Muxti yi ñu fàttaliku mag ñu baax ñii ne gis naa ñu fàttaliku ci ñan yónni woon leetar ba te ñu yónni waatoon ko seenub taalibe loolee nag damaa jàpp ne gëstoo fa yëggutoon rek xel fa yëggutoon waaye bu ñu demee bay màggalaat fi Daaru Muxti dara am naa yaakaar ne comme que ñii déglu danañ ko dégg rek danañ bàyyi xel mag ñu baax ñii bu baax a baax ci fàttaliku leen bu baax ak xam leen ndax dañ leen a war a xam ndax misaal mi mooy sëñ Mor Jëbu Mbàkke mii bi mu wàcceeb liggéey sëriñ maam Cerno Birahim moo woo sëñ Moussa Ka ne ko marsiyal ko te mooy waxal ay jaar waayam lu mu ci jublu mooy bañ nit ñi fàtte ko koo bañ ñu fàtte ko doo ko marsiyal wax ne defal na ma lii def na lii def na lii bind ko ngir ëllëg ñiy ñëw man koo xam kon borom Daaru Muxti bëggul mukk ñu fàtte ñooñam ñii ndax mosu leen a fàtte koo xam ne booy naan ataaya gisoo ko nga woo ko ba digg ci àjjana te borom Daaru Muxti du waxantu kon kooku mu bëggul ñu fàtte ñooñam ñun tamit nañ gën a jàpp suñu ñoñ ñii ñun ñu bokk si ñoom te xam ne ñoom lañu Sëriñ Tuubaa sédde Sëriñ Tuubaa borom daaru lañ leen sédde borom daaru moom lañu sédde jàpp leen mooy ki la ñu amee ndam sàggane leen ki la ñu ñàkk bépp ndam nañ ci jéem a góorgóorlu si ñoom bu baax a baax mu bari woon ku ay may nag xëy na ci tëj la ki danañ ko andi bu bari may ñu tëje ko koo xamante ne ku yàlla mayoon ay may la may yu bari yoo xam ne sa ngeen su wax yëpp sax ci ab waxuwaay nit ñi di ko gis. leer li am solo yi nga xam ne indi nga ko ci jëfi Sëriñ Modou Khady ci diggéem ak borom Daaru Muxti ak xew-xew yi nga xam ne mettali nga ko ci tam yu am solo yoo xam ne yu mat a fàttaliku la yu mat a bàyyi xel la kon dañuy njëkkante ak waxtu wi jox Sëriñ Abdul Xuddus mu tënk rek li nga xam ne jot nga ko fee wax te it indi ay kàddu yu tàggatoom ndax jotaay bi gudd na bu ñu yëkkati jotaay bi ba xaw yenn jamono ñu gën ci indi ay yaatal ndax waxtaan wi xëjut ci benn émission Sëriñ Abdul Xuddus kon nga indi ci ay taxriqaat ci li suñu doon wax ba pare indiwaale sa kàddu yu tàggatoo. waaw kay jërëjëf sëñ Mamadou Basir ñi nga mën mbégte baax a baax ci laaj yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy rotal saa su ne sëñ Ahmadou ñu ngi lay sant baax ci commentaire yu am solo yi sëñ Amsatou ñi nga mbégte baax a baax ci doolee jàngalaat kan mooy sëñ Modou Khady kàddu yi am na solo loolu masala matal na dudd nañ mbokkum Serigne Touba waaye dund nañ taalib Serigne Touba Seexul Xadiim ci fànn yu bari ndax dëgg taalib mi ngi yem fii attana joxe sa deret ngir sëriñ ngir sab sëriñ te sëñ Modou Khady Mbacké ni ko sëñ Amsatou waxee keroog ba askan woowee jàppante ak borom Daaru Muxti ci feeto gi ci daarun mën naan te sëriñ Modou Mbacké sëñ Abdourahmane fare fa tey ban jàppante te yàlla dogal am nañu defante ba xeex ba xawoon na metti lool sëñ Modou Khady Mbacké mii dafa toogul woon ne rek borom Daaru Muxti taw la Mbacké laa sant rek dafa bokkoon ci xeex ba am ci ab mandarga boo delloo ci bindkatu yoon yi moo ñuy xamal loolu ñaañu mën num besaaxo la ñu xaañ Modou Khary ñu jam ko sox yettaak pëlie di xare man noonu la ko waxee moo tax ma waxee kon ma jàngi ko noonu kon loolu day mandarga mu leer nañ ñi doonoon itam ku roy borom Daaru Muxti ci wàllu dimbalee sëñ Modou Khady Mbacké ku mënoon dimbaleel waaye ku déggoon ndénkaane sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa waxoon ne na nga jaamu yàlla ba mel ne suba nga fiy jóge waaye na nga liggéey ba mel ne doo fi jógee mukk tokkooru sëñ Modou Khady Mbacké ku ne dégg na ko ci Daaru Muxti ku ñëwoon di sàkk ndimbal dana demal ca tokkoor ba loo fekk rek nga jël la solo la soob kon kooku bu doon ko ab liggéeykat du ko man kon jaamu yàlla boo doon ak liggéey waaye nag doonoon ab dimbaleekat itam doonoon ni ko sëñ Amsatou waxee léegi di tam doonoon borom may borom wilaaye doonoon ko egg sa borom egg si suñu borom nag sëñ Daaru Muxti ko seere ñu ko seere mooy sëñ Aliou Diouf Lambaye dafa yónnee addiya borom Daaru Muxti ju bari addiya ja nag da caa boole doomam moom sëñ Aliou Diouf Lambaye doom ja mi ngi tuddoon soxna Boussa Diouf sëñ Daaru Muxti maam Cerno Birahim borom Daaru Muxti wax ne kii duma ko jox ku dut ko egg sa borom ku dut ko egg suñu borom daal di koy tiir diir bu gàtt diir bu yàgg daal di koy jox sëñ Modou Khady Mbacké boo delloo ci wolofalu sëñ Aliou Diouf Lambaye bi ko sëñ Moussa Ka defal ma nga naan
yónni suñu Aliou Diouf Lambaye yónni addi borom Daaru Muxti bari waaye da caa boo daane boole ca doom ji tudd soxna Boussa Diouf mu jox ko Modou Khary Mbacké du ko soof waaw boole ca doom ji tudd soxna Boussa Diouf mu jox ko Modou Khary Mbacké du ko soof xam naa ginnaaw mbiri xaw naa kii dañu daal di tënk foofu rek ngir bañ a daal di gën a guddal di jégaloot ba tey tuubaat lu bare bari di saaraan mboolem mbokki nekk ci biir liggéey bi ñëpp suñu mbokki baax yi ñu seqaloon liggéey bi sëñ Abdourahmane mi doon ànd doxal liggéey bi ak mboolem mbokki nekk ci biir liggéey bi ñëpp tey tuubaat lu bare bari tey jégaluwaat daanaka topp sëñ Mor Diop bi rek moo fi jaaroon waaye ñu ngi tuubaat lu bare bari tey jégaluwaat jërë ngeen jëfati. jërëjëf sëñ Abdoul Khoudous ci kàddu yu am solo yi nga xam ne andi nga ko xataay waxtu wi rek la waaye waxtaan wi fi mu toll nii sax la ëppee solo ci li ñu weesu waaye dañuy jox kon sëriñ Ahmadou réew mi di kàddu tàggatoom bu ko defee bu ñu noppee nag ñoo yëkkati jotaay bi. jërëjëf sëriñ Basiru jërëjëf sëriñ Abdoul Khoudous sëriñ Amsatu ci waxtaan yu am solo yi def ci jëmm ji tedd jooju liñ ci wax daanaka kenn mënu cee tegaat dara lépp am na solo comme waaye waxtu wi dam na xataay bi dañuy tàggoo rek ak di fàttali bis bu mag bin koy fàttaliku ak di ko ñaanal te mu waral jataay bi muy fukki fan ak juróom ci weeru korite wi ci lañ koy fàttaliku di ko ñaanal mook njabootam gu baax gi jiitu woon yëpp ak di ko waxtaane comme nii ñu def tey ren nag xati-xati jamono ji ak sunu wayjur yoo xam ne jóge woon na fi bu yàggul ca toogooyoon ab toogaayam muy sëriñ Maam Koso Mbàkke moo tax ren dañuy wàcc ay kaamil jagleel ko moom jaboot ga rek ba déwén ak jàmm incha allah ñu def ko nan ko daan defee di ñaanal mboolem njabootam gi fi nekk yëpp ki nga xam ne moom lañ koy xoole tey di ak leeram muy soxna Muslimatu Mbàkke moo fi des ci ay njabootam ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ca mooy ko wér di ko ñaanal sëtam bu baax bi nga xamante bi ne moo tooge ab jaraayam ñaan sunu borom wayafal ko yan bi ca naali baay bi baax yi naaloon yëpp mu àggale ko ba àggale naali boppam ci barkeb Cheikhul Khadim ci barkeb Serigne Modou Khary Mbacké mii ñu doon waxtaane di sant bu baax Serigne Abdourahmane ak mboolem mbokk yéen àndaloon ñëpp di ñaanal sunu borom defal ko tawfeex ba fi mu bëgg a àggal liggéeyu Serigne Touba bi muy liggéey jaarale ko ci média su borom defal ko ci tawfeex ba fépp fu ñuy dégg média yu gën a mag rek ñu ko fay dégg ci barkeb Cheikhul Khadim ci barke waaju baax ji doon waxtaane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw mbokk yi kon ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi nga xam ne doon ngeen ko teewlu waxtaan wi tey ñu doon waxtaane jàmbaar yi borom Daaru Muxti muy Serigne Modou Khary Mbacké waxtaan wi lépp xajut ci benn émission yi ma ko waxee waaye dañ koy tënk ba beneen yoon incha allah di leen sant bu baax di sant Serigne Amsatou Mbacké mi ngi seqaloon jotaay bi Serigne Abdoul Khoudous Mbacké Serigne Ahmadou Mbacké ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fekk teewe jotaay bi Baye Serigne Mbacké ak Serigne Cheikhouna ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ci njiital Serigne Abdourahmane Ndiaye di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan sunu borom mboolem loo nga xam ne yëkk nañ ko ci ay kàddu lépp noonu ay xéewal yoo xam ne sunu borom da koy nangu te defal na ko muy ak yëkkatiku ci mboolem li ñuy yëngatu lépp rawatina scène bii nga xam ne mooy Yaatal Vision nga xam ne lépp loo xam ne dana jàll ci kër gi dana def kem kàttanam ci yaatal ko ak jottali ko mbokki taalibe ba ñu jot ci sunu borom yàlla ko yëkkati te fay ko aw yiw te mu yéegal ko foo nga xam ne fa la mboolem télévision yu mag yëpp nekk kon lii mooy waxtaan wi wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.